salaamaaleykum waa ahlu kunti yi ñu ngi leen ziar leen màggal leen ndokkal si bés bi bésu màgg bi samedi tey jii nii programme bu mag programme bu diine dañuy laajte programme bi nu muy demee putteeku nekk seen ginnaaw nangu moom mooy lépp parce que taal bi dafa war a nangu sëriñam kii nag moom mooy sëñ bi sëñ Abdourahmane na nit ku baax ku yaatu ku tabe kenn xamul lu mu doon wax dëgg yàlla ngir baax te lii xewal bii nii tey jii nii moom moo ko indi fii nii tey jii nii séntu si ñu dara kon wax dëgg yàlla loolu moom dañ ko si sant rek di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mi nga xamante ne moo yor fay yàlla na ko yàlla fay fu maamam yi egg rek yàlla na ko fa yàlla eggal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ Abdourahmane kon bisimilah. mbokk yi a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yéen sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk Koungheul yëpp di si jiital ku tedd gi di sëriñ Mouhamadul Abidine Kounta di borom makaarimal axlaaq nga xam ne tey moom la yàlla féetale fii ci Koungheul commune bu fi liggéeyal l'islam du xaadriya waaye l'islam la fi liggéeyal kon ñu ngi ñaan yàlla bés bii nga xam ne sëñ Lamine bii Sidibé moo na ko yëgal daaw ñëw leen ñëwaat ren waaye loolu yëpp di ay tawféex muy bés boo xam ne du bésub daayira bésu quartier la wala bésub waa Koungheul yëpp la bu ko defee ndax wax dëgg yàlla lii dafa rëy tàntal ko tàntal Cheikh Abdou Khadre Djeylani sant samay ñaari waajur sant samay wasila Cheikh Abdou Khadre Cheikh Abidine Kounta waaw bés bi de bu ma ko gisee macha allah bésu Cheikh Abdou Khadre Djeylani Cheikh Abdou Khadre Djeylani nag boo ko gisee ñu def ko Kounta ñun suñu maam ay Kounta la dañoo judd fekk suñu maam ñu ngi topp Kounta yi ñu jëbale si Kounta yi suñuy bàyyi tamit jëbale si Kounta yi ñun tamit ñu ñëw féddali coloré boobu jëbale si Kounta ñun yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw jàppale ñu si bésu Cheikh Abidine Kounta bi nii incha allah tey di nekk si koñ bi ñëpp si jàpp ànd seeg waa daayira bi yëpp ngir màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo nga xam ne mooy maamu Kounta yëpp fii si Léba Bambara yàlla na bis bi réussir si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme Lamine Sidibé ni mu ko waxee ànd seeg Albousseyfou TV di chaîne bu nga xam ne sëñ Abdourahmane Kounta mooy directeur bi mooy président bi chaîne boobu nag yàlla na yàlla jëmale chaîne bi kanam mu dem ba nekk ay télévision si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte rek ñun danañ ko def bu neex yàlla danañ ko jaayante ndax jaral nañu macha allah di gërëm dinaa def yokku ca kaw ca kanam di nuyu ñëpp parce que ko gërëm di sant suñu sëriñ bi Abidine di ko sant di ko gërëm ak waa kër Lamine ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di bëgg daal jàng bi ren moom luñ man ren moom bu déwén nañ man lu ëpp loolu si barke Cheikh Abdou Khadre Djeylani ci waaj bi toog ba baax ko berneel gan yi ak waañ bi nu muy demee macha allah kontaan rek si bés bi rek ndax bés bi moo ñu ko jaral moo tax ñu jóge ba suñu koñ ñëw ba fii ndax macha allah dara manqué fii lépp ñu sant yàlla daal. lu ngeen mën ren yàlla ngeen mën déwén bu lu bëri lu ëpp loolu ci barke Abdou Khadre Djeylani a dëgg yàlla ba. waaw salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay siyaar leen ndokkee si bés bi la di fi xaate mbokk taalibe waa quartier bi imaam yi bëgg nañ daal bu kenn manqué bu ko defee ndax wax dëgg yàlla lii dafa rëy tàntal ko tàntal Cheikh Abdou Khadre Djeylani koo tàntal Seydina Muhammad mooy lépp ndax Cheikh Abdou Khadre Djeylani uufal na yëpp ndax fu mu waxee ne ana cheikh kullu tariqati te ñëpp nangu ko mu wér ko ci wajat di fas yeddi rasulillahi taaha Muhammad kon nga xam ne loolu lu rëy la te bésu Cheikh Abdou Khadre Djeylani mu bésu yonent bi bésu yonent bi mooy bésu Ahmad Tidiane Chérif bésu yonent bi bésu Ahmad Bamba bésu yonent bi bésu Alhaji Malick Sy mooy bésu Baye Niass ndax fii soo fi ñëwee nag ñëpp nga fi fekk na kon Koungheul Léba Bambara ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne bii doon incha allah après Koungheul ya ka be karo kile temps ani wolowilama janvier karo la donc la Koungheul bamanaw daayiraw ni quartier ni o ɓe gammo ɓaɗo ke ka kerenke Cheikh Abdou Khadre Djeylani la wawi ñama e jooye noye Serigne Mouhamadou Abidine Kounta noɓe Koungheul yano o sababu lala ɓeɓe wele lala inchallah angana cérémonie officiel na jeenu ambi fo kitanto ke mbani fo ka tanto Lamine yere ambi fo ko soɓe kitanto ka yirani ɗon inchallah ala ko barka ko Allah kono amɓe rendez-vous damo suura fe keta fo keta suuba inchallah wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh leen rendement hommage bi tey boole ko suñu parrains yi
ñu nekk fii nii premier parrain bi di El Hadj Alioune Badara Ly deuxième bi di Ibrahima Sabali waaw doon bés boo xam ne bés boo ala doome waaw te ñu ngi ñaan ñëpp képp koo xam ne ni teew nga ko yal na la yàlla yeggaloo fii nga teewu jàng bi incha allah ñëpp ñëw nañ waa Kousanaar ñoom Cheikh Abdourahmane bu nekk Louga macha allah suñ kunta suñ sëriñ la nag waaw ñëpp ñëw nañ waa Kër Lamine xalifatu am Cheikh Bachir Makhtar Kounta ak mboolem njabootam di teg lu ñëw yow yëpp nag si loxo Sëriñ Abdou Kounta mu nga xam ne mooy suñu baay wante di suñu sëriñ te mboolem lu nga xam ne ñoo taxaw fii rek di màggal guddi gii di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal Cheikh Abdou Khadir Jeylani ak njabootu Kounta yëpp guddi gi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox sa baay macha allah. la ñaanal rek yàlla na yàlla yàggal fi foo bëgg a egg rek yàlla na fa yàlla yàggal si barke sa maam si Abdou Khadir Jeylani. fegal ma car fegal ma lor. fegal ma cat fegal ma lor. fegal ma noon fegal ma bor. say soppe yëpp def leen ni buur. yaa Cheikhana xul bi yadi. ci barke sab taaw ba ci caat. ak bàyyi maam yay lafaraat. ak Moustapha ak Arafat. yaa Cheikhana xul bi yadi. silsila Xaadir yem na teew. Jeylaani teew Xadar na teew. rijaalul xaybi teew nga teew. yaa Cheikhana xuz bi yadi. maga musik gi yam ci njool. mu ni ma cas ma gàtt lool.